ambiguous, head speech, set wish. I don't the way for you, my charger. For you, my charger. Nyptico chase, no case, and I'll go. Scarface for you, my charger. No be my back. Yeah, man. Yeah, this art is nice, man, bro. Love it, man. Yeah, that's my nigga. Yo, Shena. Yo, homo do, man. Yo, de bro. Yo, de bro, me de. Yo, good. Yo, it's been heute, man. Yo, Lita. Yo, Gambia is also. Hare. Okay, thanks for me, bro. Yo, good. Boy. Gambia is a nice man, bro. I love my country, man. Long time, boy. Love the weather, man. I miss my grandma, miss everyone, man. Yeah, that's nice. But let me have some relax and call my girl, man. Yo, baby. Where are you? Okay, you coming, huh? Okay. Yeah, man. I need some collab with one of the big artists in Gambia, man. So that I can blow Gambia and Belgium together, man. We make it real, man. Yeah, sure, man. Maybe Jizul or Attack. Or even Reality or Jelly Nayas. Yeah, man, I love their music, man. I love their music. Yeah. And one thing I want to tell you, bro. No, I don't know. I want to blow Gambia, man. I'm a Gambian. I'm born and raised in Gambia, man, bro. Yeah, man. Let me wait for my girl. Hello, baby. Yo, baby. Yo, how are you, man? I miss you, baby. How you doing, man? You cool? How's your mom? Right? Yeah, sit down, man. Yo, I missed you, man. Oh, baby, the man over miss, man. Yo, man around you. Yeah, sure. I miss you, man. Come on, I'm going to tell you about my new... Man, but why did I bought you a new iPhone. It's inside, yeah. Ah, yeah. What iPhone? X-Max. Latest phone, yeah. X-Max Pro, yeah. Ah, what do you want? Yeah, man, sure. That's cheap to me. Because my belt is my factory. Yeah, so you can feel it now. Yeah. What's that? UK, yeah? Wow. Right? UK? Wow. Oh, for what? Competition. Oh. Wow, competition, yeah. So how many here not doing for me? I can do anything to make you happy. Besides, I'm a Gambian. Ah. Yeah, sure, man. Ah, okay. Come Holland. How many people so winning? Yeah, 10 million pounds. 10 million pounds. Wow. Wow, that's huge amount of money, man. Hmm. Well, for money, man. Then I don't want to win, Connor. Man, lolo for my win, go jail with my 5 seconds, boy. Ah. Man, the man touch Belgium, touch anywhere. Man, lende oye biggest smalls in Belgium. Biggest smalls. Yeah, the man touch Belgium. Fune ka ma ko touch. No lies. Man, hara koko no number me. Namo kaje si TV. Okay. Hara, man yawa ma call. Call go. No problem, baby. Okay. Which year? But we na go win, man. But sumo ko win e yon la ko fe bayre. Hello. Wow, bro, naka. Yeah, if I. So, Libby, the moko, son number be, see, telebila ko jele. So, the mo bugon pur. I'm not kuma amfini. That the nasimuna boka. Okay, nasimuna boka, tedo. Yeah, what ko Belgium la jogi? Ah, Monsa Belgium la jogi. Yeah, Belgium la jogi. Wow. Your mama. Ma, hana ma jola ko ha bom de. Okay. Yeah, bro, na gamba. Yeah, mu ikula. Ba te kala suma jigen mo mana woné mu né dafa gissa advabi ci télé bi, you know, mu jël sa number, you know, pour ma muna waxa yow. Man Belgium la joggé nak, you know. Belis la, you know. Yeah, no problem. Ah, boy, man may biggest suma sala do ko dé ci passé YouTube bi. Wa man la. Wa suma jigen dafa bëgg ma. No bro, lo am problem nañ fa ñew way ma jola ngeen wassa after nañ fa ñew nga daare ko keer bi am na man barki de mala ñew but mi nañuma ko ñi no dama geet Gambia, you know, hawma latir kunda legi hawma sere kunda
Ba ma jola nga direct ko no. Wow, okay, I'm a problem. Hello. Wow. Ban bor. Ah, okay, suñ bor fi. Okay, okay. Si kër bobu non so gene rek suñ kër. Si tan. Ah, okay, wa ban. Ma ñu leg leg. Okay. Bye. Wa bibi am na moma jahal Gambia. Wow. Gambia legi pay da nga do tout rek sa dala yeb tilim ye. Gambia mom non hanga fi mom fi bari ko ndali dos bi dafa bari way dara sun décalatam ni non sun décalatam way so nakal legi daño aga fa le wa kon lu ñu def moy ba ñu aga suñ agé fofu non after suñ ñe man na la jox sa fond ye ñep di ko change no case and I'll go Scarface for you my charge no be my bandit jelal te bula ne xere ma be ma te ya mo so bëgge yebu ma be fa la neex no lie no no lie dawal te gis ma fi kula mo na tabul ragal gisal te ma kenn ko ma saf no doubt no no doubt what you say dama jomi wala ma ndobi over me di so what's funny this a ndobi this a ma ndobi bu ko gis ni na dafa over I'm a jammy, all I'm a dobi, over me di, so what's funny, this a dobi, this a man dobi, buko gis ni na jaffa over his team. Hello, boy, wow, mané, non, nyari kodjena la ora, nyari kodjena. Wow, way da nga gis ne comme ni so bene côté la bi ay scooter ñoo fa nek way bo mako wacce costa road fi le neeng ñoo scooter jolson wow way legi so bene côté na bi wow bo non mu ngi wara ñoo 2 weeks ci kanam way bo non la tour ko na la ko wacce ci castor wow so no gomane no gomane ma faame ay laptop de way suma faati won ma faame ay ben ak ñaar ñetti laptop yoy non wow ak wa fo na wow 10 iPhone 11 Max Pro mako fa amé waaw wa yo 5 la mëna jaay nak yene 5 so benen doob la ko jaay yo yang ci wax ko hono wa ma ko ral la boy ana xam boy may baax boy nagam mu ngi cool ya yo ki xam nga bi sé ci côté na yene dama reso nak kol yi ni ak duga gina bi ak yu non xam nga gaay dañ lay bu boy bala bagage yi di ñew ak yu non su lool la nek ni boy yo wahi business nga ma wa man ta luma business boy nga dem ma ci goudi dama damon jëni casque wa boy nawek boy fere suñ ci bal ya boy rambu gu da bo xamne boy ma tek suma baay bi boy nawek teguñ fa e security boy boy gaay sa suma bay du gaay yobou ko ni demon casse wa 50 dollars demon jeli boy suma brora boy boy wa nga deka boy la la be ko deka boy nawe dañ war di boy jaay kay casse wa dafa wara bari ci deka bi boy ndax ñu mëna employ you ci boy ñuko def comme ñuko def comme nopal ni ye dafa xam nga security dañ wara bari fofu boy parce boy ben 50 di casse wa boy be pare ñu sa suma bay nga bay bi ñaata la mo jar wal billahi boy 5 grand la bay bi di jar boy suma brora boy sa papa bu ñul mala gisse won last time bobu la boy bu bobu man kene rek ko amé gambia boy mang la wax lu dox last time so boy bi mako jaay scooter de mo sa daf ko fa pagone boy gaay ñu ne fess scooter bi boy ayo sa scooter bi bobu dafa maget bro bobu dafa maget boy non way du man yo sa bayt bi nak yo sa bayt bi yo ñaata lifin yaangi am lo nga la wa dafa maget nga li la lay wax boy man bayt bobu way bo mer lo way bobu bayt bobu ben tuba mo mako indil from germany yo nga scooter bi fon la joge way scooter bobu boy tanka bi boy dafa ben la scooter bobu joge ñuko T-Max nga T-Max lu mo japp am nga T-Max lu mo japp boy jere sa T-Max mu ngi cool boy man duma la wa boy bayal yefi business yo dañ la ko def ko kenen boy dañ la ko def ko kenen ya ma understand nawek lolou lañ waral fi concentré ñu wut ci jorot yi nga xamne dañu nekk comme ni ci biti nekk di gat ñu xamne ni seen bagage yi la séguli ak yono ñu ko pack ba bari kaas ko way sa boy place yi dañ wara bari boy because boy nit dafa joggé boy costaro nga ñëw be suñu bal ya di fa jënd boy wa lolou wara joggé sérek boy abundu fele boy am nga be l'article fi tamit jënd kaas quoi so dañu wara bari ñu employ you fi boy gaay jofo boy xam nga dafa wañi du bari wa lolou yu ci bari ñu tok ci Johnson yi di him ataya di nan rek boy pago yi boy ñi di saja fele ñi di xam nga rek gama gangs ay mobile ak yoy so dafa wañi lu bari na min no wa nga deg nak wa nga deg light system bi mu ngi hala tane nak wa wa nga deg wa ngi over cool ma ngi happy ci gay am nañ ko gëna yokka rek xam nga fumay because jeun yi don yahu ya hawtu xam nga li wala no xam na fi wa way tamit holal mu ngi cool boy mu ngi cool man suma bayt bi rek la nekk di yoga way bul dega no way ah ñu sawar sax fofu la mboy hen hen la leen mu ngeñu lu ko bayt no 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 bul dega suma sax fofu la mboy way mu ñar rek do sawar sax fa la no way yalla bana mu ñar rek yalla bana xeñ na bayit bobu nonu mu na la jural moto sax no lolu mom digal ya wonasta lolu mom digal wa xeñ na bayit bobu nonu mu na la jural moto yeah no man fo mo am moto in life bro wa te li nga wax nonu don tamit lolu non tam digal because am ma ngi gis ño xamne ni boy dañ jaga boy ba yey keet wa amuñ liggey amuñ dara lu ño def boy la la wa so government bi lañ wara gis ya wonasta so ñe tok di jappa jëdone di him attaay ak yoy nonu ya wonasta su ñoo ñu nonu sa mu nañ leena employ amna liggey yo xamne ni sa boy yoy mu nañ ko fa def amna ño xamne ni mu nañ lo lifin boy ci ba nga ak ma wa yefi government bi create jobs ak yoy mom create nañ create wuñ manama bëgg yow nga employ ma boy
waaw ah so paré rew wa mëna la employ because man business yu ma nekk ya ma wona sta wa business yi container yi ni ka dealer yi ni man ci mobile yi ci laptop yi ak yu non am waaw so mëna la employ yow mëna la jox benen pouce yow nga ronal ma business bobu nonu waaw ay afta ñu watan comme ni sa salaire luma la fay waaw so lool la rek lool du problème do suma wax après boy man suma business bi nak amul yoy non ay deal yi ni ak yu non ni xam nga légo lé ma gëna dem ron suma benen business nga def sa deal ni ci pet ngay def sa diine ci pet dima jema jaay ay yefi fo way na yo nonu nak duma ko jël de boy yow waaw so su nekk dama lay employ ma dama lay employ nga concentrate ba pare nga honest waaw luñ wante wër su dé ma fay la ko boy yow dibi mo xamé ndax mo su nga xamé yefi tapalé yi diwé no dédé dama la wal because business la daf day am business la su business jotté ñu business su chaxam jotté ñu chaxam bay ko yefi diil yi ni ak yefi chaxam yi ak yo nonu duma la ko jël boy chama nga dégluma explain la gis nga man ko business yo def ni bro man so ma employé man xamna li ma la wax sa business bi ci la mo gëna mo fort ana xam lolu biko man dama over fast yo xana ci bolo numa day move ci dëkk so ay laptop yeek xam nga container yi moto yeek yoy no ak scooter ak yoy no scooter yeek yoy no bro xam nga ñata contact la ba bari war nga sawar sa ay man la walu dof bro way nga fu mu di jaar rek fo ma wax la digal wa lolu mom deug la way ko xam nga rek su fekkon lak yo dibi bo ma xamé xamé nga ma yoy no dugalante yu tapalé yu so won ka understand way man xam nga ma ngi nek batman ci dëkk bi xam nga di ron suma ting xam nga so nga gis ne xam nga rek man lolu xam nga comme dafa gëna né harun sa duko man ma ngi xam koto yu bari xam nga sangali ma man duma dé juj ndjaj business bu sét wa ma door ko xam nga comme business bi li jaru yefi salary sa biko ma lay dégg ak ma yefi salary comme ay jaay moto la ay yoy non xam nga rek comme percentage la rek yow rek ma wax xam nga rek li la mo jar rek man ma taxi so affaire yi da nga gis ne xam nga percentage la mo nekk rek yow rek ma wax comme moto bi ñaata la mo jar xam nga rek ma taxi li non dédé man lolu na rek lolu am pays tan dañu watan waaw fa mon ñaata la fay ma fay la lool su wër bi dé ma fay la lool non way ay yefi percentage ay yini yoy nonu bay ko fi lenen boy uyuma uyuma way ay boy mang ci ay affaire man dafa am yuma nek di door xam nga so bi anything rek xam nga na la ko la dé wa okay anything rek suma paré na la text yeah man ya ngi boy yeah boy ci ba nga ñi boy boy bo mom nu ma understand boy way mo ngou am ni man boy ñuma aw di ma pour ma ñew aji len orange amna benen ñi sa dañ ma bëgg way xana du lañ la fay boy li du fay la nak yow kenn du la ligéy lo free non suma neboy la boy afta suñu kër man yow kenn du la ligéy lo free bad man bu melni man nga ma aji aji orange xana lu ci nek xana gis do politique yi ni boy ñu mëna la sappé sen boutique yi dañ wax ci business lolu problème yi politique ok kon yépp orange yoy fatel ma yépp orange man poli yépp suma dom lañ boy saraxu li la après ma ngi gëna nan orange afta bu nga ma mayalé bëra bu ci orange sa boy dama demul sa bëri mais wa yo boy uyma nañ walu am jeriñ boy ok boy bro wa moy luma la do wax nonu nak man dama la fay par wèr bu dé dañu wotan ñu déggo ci price wèr su dé ma fay non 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 boy lolou dafa ndoxé boy yow business boy boy uyma wa ma surprise rek man dama la indi surprise boy naka la naka la démé jaay boy may xaar yi wèr bu dé non dégluma percentage amu fa munuma ko dañu wotan su jubé wèr bu dé wèr su dé ma fay la mun nga ko ma jël la munuloko ma jël kene boy bro man bala ma légui sétal rek dégluma bala ma ñëw ci yow di business ay xam nga rek comme di jaay ay moto ay phone ay yoy nonu ay laptop nga ma fay wèr bu dé is better ben ak company chinese mo fi nek ma nga fa don job ñoo rew comme sembo plenty sino ya ngay understand so ma dem ma jobal ñoon ya ma understand ñu ma fay wèr bu dé mo gën ma ñëw di jaay jëndaka jaay ba paré nga bu koy 100 taw nga soxla ci moto bi fine man na la indil 100 taw nako jaay 150 taw 200 taw ma jël suma balance boy lolu defuma ko boy munuma ko ma am suma baax de man ayo bëggulo ma am boy non wa légui soké légui soké fu nekkane légui na la employ légui soké fu nekkane na la employ lolu nako def yino wa lolu nako def way ma ci reey ak wax bu bari tamit ak yini ak yoonu ya wa diga boy yoyu boy yo xam nga ma boy non non Lia. Wow. Lia. Oh, ay. Hala. Hala. Dil. No, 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 no. Ay. Lia. No. Yo, es que vamos lo que les puse. ¿Ah? Okay. Tanga mayo no fa. Ngali. Tanga mayo. Li, li. Mane kon bel. Ah. Oh, kalau yang mana yang mana? Hah? Kau ada apa? No, no, no. Boy, boy, mungkin you boy.
Boy, why look like this boy, huh? Boy, why ndobi boy? Why kira fe na de? Boy, gari. Boy, bude rus ni boy. Ah, yota lo melni nga ka boy. Boy, why ndobi boy melni bidu bu gena esko? Why yota boy? Why ndobi boy? Bude nangu ji boy. Ida nga def izi. Boy, wanga deka boy. Boy, wanga deka. Wanga deka. Melni nga ka bu joge si. Dam ham garek, bu ham garek. Dam doy hesi ni. Doy hesi man man mo. Dam sonal torop. No, no. Why mu ipul boy? Dam ada nga. Why ndobi? Why ndobi? Man nako alat. No. Ah, okay, okay. Ipa ko bu andal ni sa buguri buguri ni. Amo ki fala joge. Ah, okay, okay, okay. Ndobi sa dunia ham sen tay. Wow, wanga. Pa ko. I'm going to go to the house. Sis, yeah, para mama la tela, just 1 minute. Dafa am luma la bugal. No, dama la lettre du dara comme la tela ni rek. Ah boy, hana do gambian comme man. Suma sista nga boy, kam la tela rek la la def rek. Dama ma ngi andal suma do. Wa no, waxo ne dama la laj rek. Man lifinu ma, dama la laj. Dama la laj, boy, wala sa. Nga ma ngi ni boy. Ma jalo so bu way, bu way. Ba ko ci fi. Ni lay am. Ni boy, am mo ko. Naka. Kero la, naka. Bye bye. Wow. Wala ka wa esalo hay noy ni. Ay manam no yayi. Ay wa half cut no wala. No sama ko na pasay. Oh yeah. Way am am yulu ngadi. Way na. Ala sangu. No dama dey over sangu ka sangu na be so na munu ma we boy. Dama ji seda bi boy si ni ngena ngo sangu. No man dama dey over sangu da dama dey use different sabu. Ah. Yeah man moy sabu mbambi ni sabu divin bu ngey rasé boy. Sabu food ye pra sangu na ko pour ma tin diko amna suma gena pa ko mo ne sabu food ko sangu da na dem na. Way na ji tamit sabu. Do you want to understand? No, I'm going to go to the hospital. Xam nga say xana dafa am baxaw la borom haaji la waaw dëgg la dëgg la dëgg la Belgium ma ayo boy kula hol sa xamne na ci nga yaangi ba di defal ni nga lek sa wéj ci ko yaangi understand yow kula hol sa suma raka xamal ne ki do type am ki wong yaangi ogo bari ci tibé yaangi wala non la ko nobé nak no way uyuma suma raka la ko nobé boy ki ay yeen mom ni rek ngeen mel no degluma ci degluma ci yeen yow waru lo nango anda ci sa nit ñi di la gissa mom suma raka yow gis nga no mel Islam ni ma mel Selim la way Selim pour ñun suñ tay ma si la sumaraka yo sumaraka uy ma man sa comme dama la explainer lu rek man tukiwuma dewuma fenn way xam lo luma doon fi de lo ci doon xam lo luma doon fi comme fim nekk mbeda la te say mu la xat so mota xam nga jarul explainer yene yi xawma da ya ngay understand way comme holal gis na say urna mo ur yalla ma ki rek sumaraka ji man duma am ki kotam sa am xamna li ma la Baby, time is going, man. Yo, fale. Yo, ki, ham gani. Hey, yo, what's up, man? Small boy, me. Why are you talking to these low class people, man? Sumaraka, yo, borong wong burebi boy, ngay topa boy, sumaraka. Hey, chon. Fatel borong wong iri boy, sumaraka. Yo, kido type am boy. What is he saying? Ah, sumaraka. Yo, bagari iri boy. Apa ko? Tika kamu nanyu low class people. Yo, full ngoyo. Baya ko si biru. Bala kamu pa ndubi merde. Yo, bagari bagari. You know what you want to tell me, baby? I just want to. No. Sumaraka, bulu wache sa class, diga. Hey, what is he saying? Bro, what is he saying, man? Why are you talking at these low class people, man? Hey, baby, ke caso hoy, capito, man. Ba fun culo de merda, amigo. Hey, ya la di ban la kala mola. Ke capito. Ki ban la kala mola. Yo de go la so, de blo school, yo so ga. Ban de school, ban da ma tham la kai. Hey, amigo. Hey, yo. Yo, baby, you lift the timer, man, colega. Man, Boy, you can't do No, you lit the man. You lit the man. You lit the man. No, boy, you low class in here, boy. Hey, Sumaraka, I'm not going to do something. Oh, but from Kuala, I'm going to cast the boy. Hey, yo, baby, yo. Boy, pump it in, come on, boy. No, you lit the time, Ingenti, boy. I'm not going to do something. I'm not going to do something. You're low class. Boy, I'm not going to do something. This boy, I'm not going to do something. Hey. Dama yow mom ki suko gesso dama la ci ala tok yow dama mo na mbuka ki bu ñu yow dama belgium nga laaj kan moy biggest small xam nga man may kat
dama Belgium nga laaj kan moy big small suma rakay da nga fokk deguma Gambia ngeen fokk ne li ngeen a wayeup deguma ba fan koulo ma may big small way dama la ba fan koulo yow tamit dama ma bugay yef suma rakay way way xamal loy waye de buñu sax way boy mu ngi koul way xamal loy waye de ci sagul len len dama fane de baby ta hola you know what baby le litta man yo litta bro yo le fa ci dem ñu bugay yo sax wo ngi reuy suma ngi ñu reuy way baby ya dama hot de ha non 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 de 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 ki mo ci son ba ko ñu ci mel ci ko ko la don wax ci mbiri music ci mel ci ko boy non xamal len koy amo pompe set hey yo yobul fa lek yeneng dem neng dem cost di minka ba fo koulo cost di minka ba fo kok ba fo koulo bigo suma cassa woy yo tamit kay nga tok boy adjal popiter boy mingo boy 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 kay nga tok adjal popiter tari ki ni no saga nga ma li popiter respect yo boy kay nga tok adjal popiter boy fa da go boy boy ba fo lo fa da go boy wa cost di minka boy fa da go boy ba ndro aga boy europe mo amel suma da ka holal boy fa da go boy no hara hara boy sebegal uyma gis nga pako bi pompe se ko len ko pompe gis nga wongi dama ki so fi dama bel dom na laj kan mo bi boy fa de ko way bi gi mudi nga ma bi yo rek ma gëna pass yo tan bi an tu ma sa ra so nga ma wala bi an tu yo has du yo tamit way ka kas to yo ka kas to yo way kas to yo a fo ku lo ami go fa fo lo mi go fa fo lo mi go man ma la ko man italy anywhere germany bel dom fo laj man ma yon ne ko si man ma bi gi su mo boy yo bi gi mudi bi gi boy suma way nga boy wala suma way nga fa dal ko bi te mo yeb way ki ya ga gambia boy dene lay ñu wala na fi di europe nak fi afrique la nak boy fa de ko ok fa de ko dama ragal ne tank boy uyma dama ragal ne tank pompe kay trok lañ la pompe sa mo ngi ñu reey ni boy boy fa de ko yo rek mo bu gay fa de ko boy fa de ko mané ba fo la minko yo tank singo linko ki la ko toy la mané kadi la kal mu wassal top way yo ndara ni boy pompe way ba fo to linko singo linko ak yo tamit ki def mo bu gay yeb bo wate lo class non bu ñu yori boy ñaka class thank you ko balal ko way What you say? Dama jammy, all I'ma know be over maybe. So what's funny? This a no be, this a no be. Puka gis ni na dafa over isti. Dama jammy, all I'ma know be over maybe. So what's funny? This a no be, this a no be. Puka gis ni na dafa over isti. Risky, risky do be dafa risky. Mane ana sa waji nga mane ñew ap ñew ma mo mu fon muy ci kër ma ko bay bo lolu gaay yoro bi mo neex rek moy ci wa dama ñew ci bal ci wa ana so yeen fo mom ana fal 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 di fal dem nga ne foko yobu man ko yobu ci kër bi fal na le bena dj mo so nga ne like okay comme like man so comme ci dessé ci yow rek bu wori sa comme ñun faté nañ lolu fi nekkane waaw so legui yow xana fan ngeen dem won ah ci bena kër bi bena dj mo joge wa ko yow fi bu ngey bu ko jox ko yena way ta waaw ku li da ngay ak 10 million pounds fop len nekkane 10 million pounds waaw ana yow way ta non sa boy bi da ko 10 million pounds waaw dama re woy da nga fatou boy bay sumo giir won tay yeah so yo uma yo yam bass no boy boy jola bo waaw waaw ki bo le ngal mo to te garam waaw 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 so nga ne 10 million pounds lañ la fi waaw 10 million hein 10 million bo lolu ban kir la DJ bi fa la ni bi rek la ci tax bu nek fi ni ci bunta wu ñu fi rek waaw waaw moy second tax bi neul waaw fofu lool la so DJ bi mu ci bir fofu waaw mu ci fofu Ah. Non, non, so, I'm a good problem. You're young, you can't relax. Yeah? So, Marika? Why, you're after the bull worry? Okay. 10 million. 10 million pounds. Ay bo bo sin ko wi de boy diga boy yo ya muna fen yo nga ne lan boy fatel wax bobu do yo tabe yo man sin yo man wuy nga gi dama jema tabaxal ni rek fatel lor rek ay neexal wala ni rek ay neexal wala ni way 10 million pounds boy sin ko wi ne nak zero bi boy bobu nakala nak boy yo nga wala gum bala nga win kay nga xalat li nga wo do ñoo win dañu win 10 million pounds do ñoo win sa way jola bi nga fatel bobu no nek ma ci face bobu fatel bobu ki dem na boy nañ wax waxi 10 million bi boy yo fo mu ne way jola man nga fa dama bay gannaaw nga dem gannaaw ma jël 10 million bi ni su ko fi ne fatel wax bobu nga ma way jola suma mom way kat la won nak comme suñu deka mom mo daaw gi parce que compétition bu am ci way do tegal lako ndo bi nak non jaru nga tegal ko ñun won nañu kër bi nak mu ngi cool
Your pico chains, no case, and I'll go. Scarface for you, my Georgie. No be my bandit. Jelal, the bulla nehere, my bema de yamo. So, buke ye buma be full of nech, no lie. No, no lie. Dawal, take you some of the pulla mona double ragal. He's a tuma can look myself, no doubt. No, no doubt. All I'm a nobi, over medi. So what's funny? This a nobi, this is my nobi. Buko gis ni na dafa over isti. Dama jami, all I'm a nobi, over medi. So what's funny? This a nobi, this is my nobi. Buko gis ni na dafa over isti. Risky, risky, dobi dafa risky. Risky, me no one go 50-50.